gouvernementale. Vous savez, il suffit de quelques écritures par voie réglementaire pour faire les transferts de crédit. Ça ne peut pas justifier une baisse, comme vous le dites. Et je suis très heureux de voir que vous confirmez. Il y a 2 semaines, j'ai fait une conférence de presse pour annoncer un gap de 100 milliards sur les recettes fiscales. Vous avez fait un non communiqué pour démentir. Aujourd'hui, vous mettez dans votre loi de finances une réduction de 100 milliards sur les recettes fiscales. Mais c'est extraordinaire. Et vous projetez que ça peut dépasser les 300 et quelques milliards si on ne prend pas de mesures correctives. Mesures que vous ne prendrez pas à cause de la politisation excessive de l'administration fiscale qui ne travaille plus. Merci la régie. Amul lu fi bees waaye ñàkk jub wax naa leen ko ci assemblée nationale tappale ak naxaate ak ndëng mënul defar ab réew loolu moo ñu andi situation bi ba ñu yegsee ci nguur gi premier conseil des ministres le président Bassirou Diomaye Faye ne nañu def l'audit des finances publiques loolu loi la ci réew mi loi la boo xam ne dañ ko transposer muy disposition communautaire ba ñu defee audit ba la ñu gis yéen yëpp dégg ngeen ko dégg naa ay weddi ak ay lappi-lappi waaye weddi yi jeex na léegi weddeetuñu de waaye li ñuy wax léegi mooy bu dee dëgg la it waruñu ko woon wax askan wi xam ko waruñu ko woon wax bailleurs yi xam ko xam nga loolu mooy dëng ak tappale li xew ci réew mi mooy régime président Macky Sall bi muy jógee fii Sénégal nee na bàyyi na fi bor boo xam ne téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak ñett la boo ko nattee ci PIB bi boobu jamono bor bu bari boo xam ne jëloon na ko ma ngi ko dem làq nëbb ko suñuy partenaire muy FMI muy Banque mondiale muy kenn ak keneen waaye nëbb ko Sénégalais ba tey bi ñu nattaatee gis nañ ni bor bi ndekete wàññi woon na ci lu weesu 10 points yoo xam ne tey yóbbee na Sénégal ñu dégradé ko ci notation am parce que nee nañu la ñu def dafa àndul ak kóolute gu doy gu ñu war a wóolu am réew loolu su dul haute trahison lan la su dul war sa réew lan la loolu bokk na ci solos élection yi ñu jëm de parce que soo leen gisee ñoom ñëpp ñu dugg ci élection bi rek mooy xam nañ ni banqaas bi ñu dese muy assemblée nationale ñu war koo jot ngir ñaar ba ñetti mbir bokk na ci mbir yooyu mooy mën a woo ñi ñu war a woo yëpp ñu ñëw layoog askan wi moo tax ñu rey seen bopp pour mën a téye assemblée nationale pour loolu bañ a am moo tax faw rek waxuma ngeen jox ñu assemblée de man suñu naree jox assemblée ñu naan suñu majorité ñaari député ñetti député la ba léegi doylu ma assemblée il faut ñu am fa une majorité écrasante assemblée rôle bi war a assemblée war a jouer ci réew mi il faut que ñu jox le président Bassirou Diomaye Faye gannaaw bi ñu ko falee premier tour ci opposant lu musul am à 54% mënuñu def leneen lu dul jox ko les moyens mu doxal politique am mooy jox ko une majorité écrasante à l'Assemblée nationale le 17 novembre